Monsieur le Président yeboon nga ñu sa responsable yëpp ci Sénégal yëpp def nañ li ñu mën ak lu ñu mënul ba indil la majorité ndax nag mérité woo woon leneen lu dul am majorité ndax li nga liggéey Sénégal coow li te xam nañ ni jamono na xare toog nañ fi 2 ans de Covid ñu bëri liggéeyuñu ñu jóge ci guerre Ukraine njëg yi yokku waaye malgré ça sénégalais yi jox la majorité ki topp ci ñun war rawee nañ ko 500 000 voix, c'est ça la réalité. ñu yor 82 députés maître Ousmane Seye wax na ko dinañu war a mën a jàllale suñuy voix waaye danañu waxtaan aussi ak ña fa nekk ndax nag am na aussi des républicains qui tiennent à l'état de droit ñoo xam ne bëgguñu fitna ci réew mi ñoo xam ne d'accorduñu ci saaga yi ñuy saaga ñi leen mag di saaga kilifa diine yi am na ci ñoo xam ne ànduñoo ak ñun waaye d'accord nañu pour que la république soit défendue et consolidée loolooy dëgg ñun nag duñu leen topp parce que nag wax nañ ko sànq boo bëggee doon njiit dafa am nooy taxawe da ngay doon un exemple pour sa jeunesse doo leen woo ci fitna ñuy dee yow sa doom di jàngi déedéet doo def loolu la ñuy woo nos jeunes ñu wax leen ne tey suñu nekkee la première coalition rawee ñi ñu topp 500 000 c'est parce que la jeunesse a majoritairement voté pour nous. Ça c'est important à dire. Si nous avons gagné dans un pays de jeunes à 75% de moins de 35 ans, c'est que la majorité des jeunes sénégalais ont voté pour la coalition Benno Bokk Yaakaar. Ces jeunes, on les exhorte. Ces jeunes, ñu ngi leen di laaj, ñu ngi leen di exhorter pour que ñu continuer di waxtaan ak les jeunes du Sénégal. Jeunesse du Sénégal ñooy avenir de ce pays. Ñooy avenir de ce pays kon nañu wàccaat di waxtaan ak ñoom xam ne réew mi ñoo koy defarandoo. Élection yi jàll na suñu ginnaaw Sénégal ci des Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar moo tax bu ñu déggee ku mel ni man suma yaay Sow la sant ay maamam Podor lañ jóge dem sancu ji Kaolack ngeen di waxu waaso ay Podor ak yi ñun nous sommes tous des Podorois, nous sommes tous des Casamançais, nous sommes tous des Saloum, nous sommes tous des Sénégalais. Dañu defaraat seen toogaay ak xool ni ñuy waxee réew mi li ñu am bari na ñu ci ñee waaso amul ci Sénégal kenn du séparé waaso bu élection bu ñu ñàkk ñànki nañu fexe ba cette unité nationale, cette belle unité nationale qu'on ne retrouve pas partout en Afrique, mais que le Sénégal a réussi à consolider jusqu'à présent de grâce qu'on travaille tous pour maintenir cette unité. Kon nag loolu aussi muy luñ leen war a wax ba mu leer ñu wax leen ko ba mu leer ñu ngi féliciter nos camarades qui ont massivement voté pour la liste Benno Bokk Yaakaar, mais notamment nos camarades du Sine Saloum, parlons-en, ou nos camarades d'ailleurs, mais aussi nos camarades de Dakar, de Ziguinchor, de Thiès, parce que vos votes viennent contribuer à notre victoire. Les voix yi ma wax seen ay voix ñu ngi ci biir kon yéen ci victoire bi ngeen bokk à 100%, ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax li nga xam ne nag aussi mooy li ci war a am mooy ñu continuer di taxaw parce que nag élection dafa am nu muy demee. Les élections font partie du système démocratique, mais ce n'est pas l'entièreté du système démocratique. Moo tax ñu ngi wax aussi nos amis de la presse ñu jàppale ñu ci. Les amis de la presse participer à la construction de cette démocratie. Wax ji di rafet di tegginewu argument yi di solide ñu bàyyi ku la mat ndey wala ku la mat baay nga koy wax yoo xam ne yii doo ko wax yow ki la jur loolu dafa am solo ñu respecté wante mag respecté xale respecté mag ñu respecté suñu kilifa diine yi parce que loolu mooy Sénégal. Sénégal c'est un pays de grande cordialité, c'est un pays de bienveillance. Les Sénégalais sont connus pour leur gentillesse. Travaillons ensemble à préserver cette belle image. Des élections viennent et partent, mais le Sénégal reste. Pour ce qui nous concerne
dinañu féliciter suñu responsable yépp tous sans exception fu ñu dem avec la caravane fekk nañ leen fa parce que nag Benno Bokk Yaakaar est une machine électorale incompressible. C'est un rouleau compresseur fu ñu dem fekk nañ responsable yi taxaw fekk nañu aussi les femmes ñoom it taxaw nañu président sa jigéen ñi taxawal nañ la fu ñu dem fekk leen ñu taxaw muy naaj muy taw jeunes yi wax naa leen waaye borom kër yi kenn demul ngeen des de borom kër yi kenn demul ngeen des parce que nag xam ngeen ne c'est ensemble dans une société ensemble réconciliée qui va aller vers un présent et qui est déjà dans un présent mais qui va aller vers un futur prometteur et positif nañu indi positivité ci réew mi nañu ko indi waaye bëgg ñoo dugal ci fitna ju dul jeex xale yi duñu ko nangu jigéen ñi duñu ko nangu ndaw ñi duñu ko nangu loolu chers camarades mooy li nga xam ne bëggoon naa ko wax ndax nag li ñu wax moo am newoon nañ leen te loolu mooy li am léegi nag li war a am mooy bu ñu demee match am ku gagné li tubaab naan fair play le fair play voudrait que chacun reconnaisse sa victoire comme nous et les autres reconnaissent leur défaite et la vie continue. Camarades, nous avons gagné et nous avons bien gagné. Merci.